asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ginnaaw bi leen ziaré jox nañ seen wàccuwaay ñaanaat ak yéen tey ci seen bii di Asrar 313 TV ànd ceeg seen mbokk seen xarit Serigne Mame Cheikh Ndiaye Serigne bi tey dana bëggoon nga baax ñu xam-xam ci wàllum bayre jigéen nga gis góor goo xamante ne bii ndeysaan jigéen ñi duñ ko jublu Serigne bi ñu bëggoon nga baaxe ko loo xamante ne bii bu ko jëfandikoo rek daanaka day gis résultat. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf mbokk mi ci laaj bu am solo boobu noonu te mooy góor ñi nga xamante ne dañoo gis ne soxna yi dañ leen a jublu dañoo manqué bayre nag ñun ñëpp ci lay am day am ci góor ñi am ci jigéen ñi lii nag képp koo xamante ni danga manqué bayre te nga bëgg ko waaye nag bii ñuy joxe ci bayre jigéen rek lay dox mooy góor gu bëgg bayre jigéen dinañ fi ñëwaat joxe bayre boo xamante ni bayre góor lay doon jigéen ñi nga xamante ne góor ñu jubluwu leen te ñu bëgg jigéen góor ñu jubluwu leen moo xam da ngay jaay moo xam jaayoo bayre jigéen nag buñ ko waxee am na ñoo xamante ni seenum njaayum jigéen la yére jigéen la ñuy jaay wala lu jigéen di soxla ñoom buñ ko amee dana leen dimbali lool pour seen njaay moom gaaw di jar mooy waral ñu di ko joxe waaye joxuñu bayre jigéen boo xamante ni jigéen ñi dañuy ñëw ci sa kaw te mënalu leen dara loolu amul solo léegi nag képp koo xamante ni sam njaayum jigéen la moo xam ne yére jigéen ngay jaay wala daal jigéen wala lu mën doon nga bëgg jigéen ñi di fees sa place bindal lii ñuy wax suyyina linnaasi hubbu sahawaati minan nisaa i foofu nga ko yemale dangay adat nag farju ni farju adat bi mu la jox moom nga koy bind farju nag ñi nga xamante ne kii nan xam na li ñu firi te mooy firi pays léegi nag boo ko bindee loolu nga boole ko karawu jigéen partie yi nga xamante ne jigéen dafay am karaw yëpp nga fexe ko boole ko moom ak juróom-ñaari guro yu weex nga def ko ci barab di ko sangoo bu dee da ngay jaay njaay moo xam ne ay jigéen rek sa place moom jigéen ñi dinañ fa ñëw te duñ fa def dara jigéen dinañ ñëw di jënd te jigéen ñi dinañ la sonal waaye nag boo demee ba nga xam ne sonal te amoo ci pexe danañ fi joxaat boo xamante ne dana ko dindi waaye képp ku bëgg bayre jigéen rek jëfandikoo lii wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.